minute de retard di sant yàlla bu baax di jëlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen delloo ngërëm ak sant ci seen teewaay fii ñu bëggoon bala ñoo door waxtaan tey 28 décembre bisu ngëneel la parce que bisu fàttaliku la di bisub ñaan di bisub yéene ñu am kilifa wayjur bu fi wàccoon liggéey tey ñëpp réew mi yépp dajaloo di ko ñaanal ngir yàlla taas ñu ci barkeem moo tax dama bëggoon ak ñi nga xam ne ñëpp tey mën nañu wéeru ci suñu wayjur woowu Sëriñ Saaliw pour yàlla yóbbaale leen bu ci mel ni Idrissa Diallo ñi fi jóge ñëpp ñuy ñaan nag ku nekk ci na nga mëne ñu ñaanal sëñ Saaliw yàlla yokk leeram tàbbe ci ñun ñun ñëpp ñu bootu ci yërmande googu pour yàlla mën na tabel ñëpp donc bismillah ku nekk nag ki ñooma mën na def union de prière pour sama mbokk yi ñi ci des def lu ñu mën bismillah yal na yàlla nangu suñu ñaan jottali suñu waajur woowu suñu kilifa gi suñu ñaan ngir ci barkeem yàlla gën ñuy jàppale gën ñuy iir gën ñuy aar gën ñu sàmm suñu réew mi nga xam ne moom la ñu bokk ñu di leen gërëmaat ci seen teewaay parce que ñu ngi jëm ci njeexitulu at mi depuis at mi door ak léegi ñun ak yéen ñu nekk ci terrain bi ci conférence de presse yi ci kër gi ak ci lépp lu ñu xewle ngeen fekke ñu bëggoon au nom de la conférence des leaders gërëm sant toute la presse sénégalaise tous les acteurs de la communication sant leen màggal leen gërëm leen at mii di jeex atum épreuve la réew mi dund na ci dund yu méttee métti askan wi dund nañ ci dund yu méttee métti naam duñu wax ne amul bànneex mais li diis li dëgër li jafe moo ëpp li nga xam ne moom la nit ñi am source de joie et de bonheur donc à vous journalistes merci beaucoup. Nous vous sommes reconnaissants, nous vous sommes redevables de votre investissement permanent au service de la promotion de la démocratie et de l'émancipation des masses sénégalaises parce que loolu ngeen fi nekkee yéen a ngi def li ngeen war ni mu leen waree ak ni ngeen ko mëne et c'est l'occasion aussi d'avoir une pensée pour votre collègue Pape Alé Niang. L'acharnement dont il fait l'objet est inacceptable waxoon naa ko fi du ma tàyyi di ko wax place u Pape Alé Niang du ci kaso surtout de la part du président Macky Sall ñun ñi fekkee démb xam fa ñu aw mënuñu nangu ñu di ko yóbbu kaso ak traîner dans les hôpitaux mais place u benn journaliste nekkul ci kaso. Il faut que pouvoir bi xoolaat boppam xoolaat le rapport ses rapports avec la presse at maa ngi jeex di atum yéene di occasion pour ñu ñaanal askan bi yëpp au nom de la conférence des leaders ñaanal yàlla ku nekk ci yéen góor jigéen mag ndaw suñu kilifa diine suñu kilifa aada responsable politique yi ku ci nekk foo nekk te di jëriñ askan wi
di liggéeyal askan wi yàlla na yàlla fexe ba 2023 gën 2022 loolu la ñuy ñaanal ku ne ci ñun ku nekk ci yéen parce que nag at mi metti woon na comme ni ma ko waxee nit ki gëm muy jullit muy catholique muy juif muy animiste ku mënta doon yéeneeg yaakaar rek la am ci ki ñu yaakaar kenn la mooy yàlla suñu borom yàlla nañu fàttali suñu lépp lu metti lépp lu diis lu ñu dund 2022 yàlla na 2023 dàq foofu 2022 et que le président Macky Sall commencé tàggatoom bi mu jeexale ko génn ci pouvoir bi ci jàmm ka loolu lañ koy ñaanal yàlla jox ko xel ak xalaat bu tax mu xam ni lépp lu tëgg tas lépp lu nuyoo tàggoona et que nguuram dafay jeex na ko jeexal ci na mu gën a rafete ci na mu gën a sedd ñu ñaanal askan wi kilifa yi góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi pour que 2023 soit une année de paix une année de paix une année de paix une année de bonheur de santé pour toutes et tous loolu la ñuy ñaan ñu di ko def ci turu Yewwi Askan Wi une année de combat aussi pour Yewwi Askan Wi 2023 sera une année déterminante parce que dañu gëm ni dans une démocratie qui se consolide acteurs yi ñoo koy dox di ko wax acteurs yooyu di ko dox a ko wax homme politique yi bokk ci société civile bokk ci yéen ngeen bokk ci bépp parti wu sénégalais yi bokk ci nañu fexe ba suñu démocratie gën a dëgër de gën a yaatu pour que véritablement nous puissions aller en 2024 en toute quiétude loolu aussi la ñuy ñaanalaale suñu réew mais di fàttali nit ñi rek ni xeex moom ci bëgg jàmm la bokk ku bëgg jàmm da ngay xeex soo ragalee xeex wala nangoo xeex rek soo moytuwul ñu nappaaje la nga toog donc c'est cette année-là que nous sommes en train de préparer ñu fas yéene waxtaan ak yéen autour d'un thème principal muy rapport Cour des comptes muy activité wu de manière subsidiaire donc muy activité wu Yewwi Cour des comptes ñi nga xam ne ñoo ci waxtaan ak yéen dañuy joxe ñun suñu position en tant que politique les sachants les pratiquants ku nekk wax nga ci sa xalaat mais liñ ci bëgg a jàpp rek mooy que ni Covid bi je n'ose pas dire que le Sénégal a été étêté mais nous avons perdu beaucoup de valeurs sûres ci kilifa ci njiit ci mbokk ci xarit ñu ci bari ci feebar boobu la ñu dem le rapport de la Cour des comptes démontre que bi ñii di jooy bi ñii di feral seen rangooñ bi ñii di mettitlu am na ñu doon yaataa yu mbéy ak gundaandaan loolu la rapport bi wane du leneen que na mu waroon demewu ni ñun ñi amoon occasion jàkkaarloog président Macky Sall biñ koy door ba mu wootee ku nekk ci ñun entre autres questions ak mise en garde ak suggestion conseil dañ ko wax ni ko moytu ba lii nga xam ne réew mi yëpp ànd na ceeg yow pour ñu doxal ko ngir li jëriñ askan wi nañu éviter li nga xam ne mooy li xew tey on l'a mise en garde on l'a averti on lui a suggéré de faire en sorte que mu bañ a doon lii kersa la qu'on ait malheureusement raison sur ce qui nous traitait de sceptiques ou d'oiseaux de mauvais augure lii lañ doon bañ tey parce que l'élan unanime l'effort surhumain que chacun de nous a consenti acam moo ci mucc et ce qui révolte en tout cas moi je suis heurté par le fait que les autorités gouvernementales les responsables de la majorité se mettent à dire non tant de francs la tant de sous la
par rapport ak li mu toll lépp lii moo ci am problème loolu kersa la waroon nañ ko rus waroon nañ ko jom parce que nit ki suñ la artoo te demagoo munoo am benn système de défense bu dul ni temps la par rapport à temps pour moins que ça des gens croupissent en prison pour moins que ça des gens ont été déshonorés traités dans la boue traînés dans la boue et ñoom ñu naan non lii dong la lii dong boobu ku mel ni man il est heurté par ça je pense que li ñu wane rek mooy que nit ñi ils ont atteint leur limite et que seetatuñu lu rafet ak lu baax lu leen fi yàggal rek moo leen intéressé et qu'ils essaient de justifier l'injustifiable moo tax suñu waxtaanu tey ci loolu la jëm di massawu ci njeexataloo at mi tous les prisonniers politiques tous ceux qui sont morts dans le combat politique ñu di leen ñaanal yàlla ñu xippee aljana mais suñ defee référence ci loolu c'est pour flétrir l'attitude de ce gouvernement qui n'use que de la force, de la violence pour nous gouverner. Et c'est important et c'est désolant que ñu bañ fàtte ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ñu bañ fàtte ñi ci kaso yi kenn ñemeetul wax léegi tëj la rey la tëj rey tëj rey cette mandature kenn du ko fàtte kenn du ko fàtte et vivement que 2024 arrive pour que ñu passer à autre chose en tout cas kàddu yooyu la ñu bëggoon au nom de la conférence des leaders bi rafetlu tey gis ngeen suñu ginnaaw ni mu taaroo jigéen ñi xale yi parce que le combat pour Yewwi Askan Wi se poursuit il est permanent c'est pour servir la population c'est pour servir askan wi du pour yeewi ko non yeewi askan wi mooy yeewi boppam mais ci combat pour yeewi boppam ñun dañu bëgg a nekk à l'avant-garde jigéen ñaa ngi fi xale yaa ngi fi yeewu askan se structure pour pérenniser son combat parce que wax nañ leen ko du élection yu moo tax ñu ànd li ñu tax ànd mooy xool nu ñuy liggéeyale askan wi liggéey ngir askan wi liggéey ak waa askan wi te loolu y a pas de calcul y a pas d'action ponctuelle non dañu bëgg ànd defandoo lépp di xàcceendoo di dóorandoo yàlla na ko yàlla mottali c'est la raison pour laquelle je vais donner la parole à Bassirou Samb qui va parler au nom des jeunes de Yewwi Askan c'est ça non voilà il faut que ma bouche ma droite on peut décaler. Excellent. Vous l'avez décalé. Il y a des chefs derrière. On a déjà décalé. Ouais, c'est vrai. Alors, décalé, voilà. Venez, viens chez nous. Asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu toute la presse sénégalaise bi nga xam ni moo mobilisé wu wuy ci conférence de presse bu am solo bi. Vous me permettrez à l'entame de mon propos de rendre hommage à tous ces leaders ici présents ñi nga xam ni keroog bi mbas mi dugg see ci réew mi dañu fàtte seen bopp fàtte seen ay parti jiital askan wi ba bi président de la République lancé appel ñoom ñëpp ñu dem wuy ji ko ngir intérêt Sénégal wax ko seen xalaat ci dëkk bi ni ñu ko war a yore durant cette pandémie waaye tey jii histoire daf leen di jox raison parce que moment bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ñuy wax restez chez vous moment bi nga xam ne kenn ku si ne si ñun
yaa ngi dajale di jënd gel hydroalcoolique di defar ay masque di ko séddale moment bi nga xam ne jigéen ji jaay ci mbedd bi gerte caaf bu timisee ñu ni ko dugal sa kër xale bu góor bi nga xam ne mi ngi dem ci marché bi di def bitigu mbagg di def marchand ambulant di yóbbu këram ñi ngi ko teree jaay moment bi nga xam ni occupation yu ëpp ci askan wi dañu ko bloqué ndeke moment boobu président Macky Sall ak nguuram ñi ngi def li ñu gën a mën mooy pàccoo alalu réew mi tey gàcce la ñu gis ci rapport Cour des comptes rien que dernière année 2021 entre chiffres yi direction technique yi joxe ak ministère de la santé y a eu près de 1000 personnes yoo xam ne am na ci différence ci ñi ñu doon wax chaque jour ni dee nañu manipulation bi yemul rek ci xaalis mais li ñu doon jox ci ay personnes yoo xam ne dañu jàpp ne am nañ Covid li ñu doon jox ci ay personnes yu ñu doon wax ni dee nañ gis nañu ni ndeke ñoom booba ñi ngi manipuler askan bi mais l'objectif lenn rek la woon mooy jël alalu réew mi pàccoo ko may fàttali ni nit ki nga xam ne dafay liggéey di am fukki junni par weer presque il lui faut 166 ans mu am 100 millions moment boobu benn ci ministre Macky Sall bi tudd Moustapha Diop mi ngi yónni benn jegeñaaleem chaque jour muy récupérer 50 à 100 millions par jour moment boobu gis nañu ci ministère bu ci ne ña ngay pàccoo alalu réew mi gàccal la ci président Macky ak nguuram ñu ñuy wax ni li Cour des comptes épinglé c'est autour de 7 milliards ou 6 est-ce que xam nañu 7 milliards ou 6 lan la mën a jariñ askan wi est-ce que xam nañu ñaata école lañu ci mënoon tabax est-ce que xam nañu ñaata ndaw lañu ci mënoon a wutal liggéey est-ce que xam na ñaata jigéen lañu waroon a dimbali ñuy mucc sans di ñàkk seen bakkan ñoom ñu ne 7 milliards rek di ko minimiser li muy wane rek mooy ñun ndawi réew mi jot nañu jël sunu ay responsabilités parce que ñii ñu jiite kët lenn rek moo leen ñor mooy pàccoo alalu réew mi lenn rek moo leen ñor mooy jël alalu askan wi tey gis ngeen ni toutes les personnes qui ont été citées dans ce rapport li Macky Sall def rek mooy remplacement jële ñii fii yóbbu leen fële ñenn ñi yóbbu na leen assemblée nationale ñenn ñi mu yóbbu leen ci cabinet ñenn ñi nga xam ne sax comme son beau-frère mu renforcer leen ci gouvernement bi ñuy saaga suñu ay juge ñuy wax askan wi mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Il est temps qu'on se mobilise. Il est temps qu'on soit à l'avant-garde de ce combat. À une certaine opinion qui tente d'être des moralisateurs, de wax une certaine institution wala respect d'une certaine républicanité. Ñu leen di laaj bi Macky Sall di jàpp Papito Kara wala Ousmane Diagne di ko denc ci kaso bi fan la ñu nekk bi Macky Sall di acharné wu ci Pape Alé Niang fan la ñu nekk bi ñuy jël alalu réew mi di ko paccoo fan la ñu nekk donc bu ñu kenn jox ay leçons de morale moo waral plan d'action bi leader yi déterminé ñu ngi ñaan ndaw ñi na ñëpp jóg mobiliser wu entre écouter les répétitions d'un président qui se réunit tous les jours ak assister à un concert de casserole nous sommes pour ce concert et nous allons nous mobiliser entre écouter un Macky Sall qui ne respecte pas ce peuple et répondre à l'appel de Yewwi Askan Wi nous préférons être devant ànd ak Yewwi Askan Wi parce que Macky lenn rek la ñuy dollil mooy lu mu wax du ko def respecté wul askan bi ñi muy àndal respecté wul la jeunesse de Yewwi Askan Wi lance un appel à toute la jeunesse sénégalaise à se mobiliser fu ñu mën a nekk fu ñu mën a bokk dans les universités dans les communes dans les quartiers dans les garages mobilisons-nous et il faut faire face à ce président parce que amul dara lu ñu war a xaar ci moom lu mu ñu waxul ci at yi ñu génn tey duuf bi mu nekkee au crépuscule ci mandaam la ñu mën a gëmloowaat donc c'est le lieu de renouveler cet appel en demandant que justice soit faite et que toutes ces personnes citées dans ce rapport ñi détourner suñu ay xaalis ba pare di ñu ñaawal que justice def liggéeyam parce que ñaar mooy am que justice def ko tey wala ëllëg justice dinañu ko rendre parce qu'il est hors de question que pour moins que ça des individus des personnalités qui ont marqué ce pays ont été traînés dans la boue tey jii ñu bëgg a protéger parce qu'il se nomme beau-frère du président parce qu'il se nomme un chef de cabinet du président de la République parce que gisoon nañ ci nguur yi fi jàll bu rapport Mossane génn daan nañu jël ay nit yóbbu leen ci kaso mais avec Macky Sall dites-moi une seule personnalité épinglée bu ñu jàpp on a connu Prodac on a connu Poste on a connu mën nañ fi yendu di ko lim donc encore une fois nous sommes déterminés et Inch'Allah dans les jours et les heures qui viennent
vous allez voir que cette jeunesse, elle est plus que déterminée. Cette jeunesse de Yewwi Askan Wi et toute la jeunesse sénégalaise pour faire face à Macky Sall et à tous ces dealers de la République. Je vous remercie. Je donne la parole à notre camarade Ami Collé Niang, des femmes de asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak tey nag dañuy sant bu baax di naan jërëjëf Serigne Touba di ñaanal Serigne Saliou Mbacké yàlla na suñu borom bi yokk ay leeram di foofu rek laay santé kilifa yi nga xamante ne ñoo fi toog nekk conférence des leaders yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant présidente Aïda Mbodj mi nga xamante ne nag mu ñu fi yebal ñun femmes yi ndax mooy suñu kilifa noonu la ñuy santé présidente Maymouna Bousso man nag maa ngi wax ci turu jigéen yi su may wax ci turu jigéen yi jigéenu Sénégal yëpp lay waxal ndax ku ne xam ne ne jamono ji ñu toll nii jigéen ñi sonn nañu sonn boo xamante ne te li ñu sonn yëpp Macky Sall moo ñu ko teg moom ak nguuram Macky Sall ak nguuram jigéenu Sénégal kenn xamatul lu ñuy nuróol lekkatuñu ba suur naanatuñu ba màndi saay bu ñuy dem marché dañoo dolli dépense ba sonn te yéen a ñu ko teg te pourtant ba ngay toog di yor sa saaku ceeb bu jeex tàkk waxoo woon lii bañ la fiy teg ñun nag jigéen ñi li ma leen di wax mooy lenn rek la naxe mbaay yi dafa doy naxaate bi Macky Sall di naxaate ak nguuram dafa doy sëkk yére yi ñu leen di jox ngeen di ko nuróole nga xamante ne lépp ay setin la foo leen romb taal mu tàkk dafa doy xippi leen seen bët te ngeen xool jamono ji ñu toll nag du jamono naxe mbaay jamono tàggatoo la na Macky Sall mu ngi dem te jeexal na moom xam ne jeexal na te dafa doy sëkk liñ leen di wax nag te di leen ko fàttali mooy jigéenu Yewwi Askan baa ngi nii toog gor ñaa ngi ñuy toog ñu amul njëg a ngi nii toog te xam naa ne yéen ñi toog seen kërit noonu ngeen fa toogee amu leen njëg te kenn mënu leen jënd tàmm nañ nag bu jigéen toogee di wax ñu jéem a di jël ay téléphone di woote loo soxla ñu jox waaye ñun amuñu njëg deret bi ñu yor du deretu ndox deret pur la ñu yor te ay goro fi nekk kenn mënuñoo jënd kenn mënuñoo xoqatal ndax boobu ba tey nag ay xoqatal commencé na am ba ñu commencé def suñuy point de presse mais ragaluñu tiituñu ci dëgg la ñuy dox xupaate yi dafa doy di tëj nit ñi deful dara yi dafa doy président Macky Sall yow la ñuy waxal jigéen yi bu ñuy mucc ñoo ngi bëgg a dee képp koo xamante ne war na nga lor yaa ngi xalaat booy dem di wasin fan nga jëm xaalis bi ngeen denc milliards yi ngeen denc rawale ko defar leen ci jigéen yi nga xamante ne bu ñuy mucc ñoo ngi bëgg a dee Sénégal du Dakar kese àll baa ngi nii sonn nañ torop tali yoo xamante ne mënuñu la wax sax fii la ñuy jaar ndax rang-rang bu bon bu boobu jamono ngeen jël xaalis bi di ko foyee di ko pasaree tournée yi ngeen di def ay concert ñun Yewwi Askan bi soxla ñu def concert pour jaay suñuy carte ñun dañuy taxaw nit ñi ñooy daw si ñun di jël suñuy carte mais di jaay mais di mbubboo ay concert pour jaay ay carte kon nga xam ne jeexal nga tàkk man nag li may wax jigéen ñi lenn rek la 2024 jege na nañu takku mel ni sayu bale nañu takku jële fi Macky Sall buy tëdd moo ngi génn 3e mandat mais xam ne 3e mandat boobu du fi am tey du fi am suba bu ko naree def ci suñu kaw lay jaar te ñun jigéen ñi pare nañu pour loolu jigéenu Yewwi Askan bi pare nañu pour loolu sénégalais yi pare nañu pour loolu ñëpp pare nañ pour loolu fii nag laay yemale kàddu bi ñu jox kilifa yi ñu wax wasalaam. Je donne la parole à la présidente Maymouna Bousso. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di jaar ci sama kàddu naataango bi wax léegi rek
di ñaanal sunu kilifa boobu sunu waajur boobu sëñ Saliou Mbacké yal na yàlla yokk leeram tas ñu ci barkeem di rafetlu itam taxawaayu conférence des leaders taxawaayu ndaw ñi taxawaayu jigéen ñi di wax ni sama kàddu du ci bare parce que jàpp naa ni bu ci kanamee leader yi dinañu wax ci luubal bi nga xamante ne moom moo yéem àdduna parce que foog naa ni ku doon wax naan reddition des comptes moom nga tàmbalee sa nguur wax ne da ngay taxawal ay crédit pour di topp nit ñi ay alal jàpp ay nit tëj leen ci ay caisse d'avance taqal gor bu ne ci réew mi kenn ku nekk nga am loo ko jiiñ boo demee ba corps de contrôle yi génnee rapport bu toll nii war ngaa am kersay wër plateau yi di ko layal waroon ngaan mën a rek teg li nga xamante ne moom mooy sa wareef mooy nga poursuivre ñi nga xam ni tey ñoom la seen loxo taqee te ñooñu sax danoo feeñ la rek waaye ñi làkkoo gën a bare parce que foog naa ni ku ñu jox plus de 50 000 milliards réew mi toll fii ngay laam-laamee liggéey nga wala liggéeyoo foofu la sàcc commencé parce que alal ji ñu jox président Macky Sall mosuñu koo jox benn président bu toog fii ci Sénégal léeg-léeg nag dañuy tàmm ñoom di taxaw di bàkkoo ne liñ def ci budget mais liñ leen jox ci alal itam Sénégal waroon naa mën a weesu fii loolu ñëpp dinañ ci jaaraat ci man nag benn mbir rek moom ci lay taxaw leeral parce que dañu wax ne dañoo woote concert de casserole bis boo xamante ne muy bisu 31 décembre bisu 31 décembre ñëpp xam nañu démb ak barki démb ba muy 31 décembre Sénégalais kenn ku ne sa xol da doon nekk ci bëggal sa njaboot sa xol da doon nekk ci fetu sa xol da doon nekk ci waajal at mu bees mais 2023 de gëm naa ni Sénégalais kenn ci ñoom waajalu ko ci mbégte parce que ñëpp ñu ngi ci jaaxle bi mooy naka lañ ciy duggee parce que ki fi ne war a dem ba tey mu ngi naan nii wii nii non di yónnee ay nit ñi di ko waxal Sénégalais yëpp ak adduna bi yëpp ñu ngi taxaw di retenir seen souffle ci 2023 nan lañ ciy duggee kon ñooñu talu ñoo fet waxuma nag ak jafe-jafe adduna bi kenn te amatul loo jëndee xaar wala amatoo loo jëndee gâteau wala amatoo loo fete boole ci nag li nga xamante ne moom moo tax jeunes yi parce que concert de casserole bi ñu bëri jàpp nañu Yewwi Askan Wi dafa yeewu rek ne kaa leen tëggi bool déedéet ñun dañoo am plan d'action dinañ ko wax léegi teg ay programme mais sénégalais yi ñoom ñoo déglootul président Macky Sall sénégalais yi ñoom ñoo fer ci ay fen sénégalais yi ñoo jàpp ni gannaaw nopp amul kubéer nañ jël kubéeru ci ni tëggee ko buy wax nañ naan rong-rong parce que déggatuñu ko parce que en réalité munoo toog pendant 11 ans nit ki di la wax loo xam ne doo ci def dara munoo toog pendant 11 ans chaque 31 décembre ñu defal le discours boo xamante ne nit ñi dañuy taxaw di wax li mu wax lan la nit ñi dem nañ ba suivre tuñu discours boobu kon nag sénégalais ci seen jëmu bopp ñoom ñoo jàpp ni amatuñu lu ñuy xaar ci moom lenn de la ñuy xaar ci président Macky Sall te loolu ay kàddu jaru ko mooy mu def ni au revoir ajee mën ngaa noppi di ko wax bu yëkkatee loxoom def ñu nii sénégalais yëpp dinañ tàcc kon soxlawuñu di ubbi suñuy nopp soxlawuñu di dakk suñu ay yitte dakk suñu ay activité pour di déglu pendant 30 minutes wala 45 minutes un président qui ne fait que nous dire des mensonges donc loolu moo waral sénégalais seen bopp mu exigence boo xamante ne Yewwi Askan Wi da leen ci fekk si parce que ñun nag suñu coalition bi ni muy doxee mooy xool taxawaayu askan wi bëgg-bëgg askan wi ñu fekk si leen si bis boobu nag lépp xej na ci sant Serigne Touba tëggi casserole sant suñu borom tëggi casserole lépp loo xamante ne rek jàmbur bi mu ngi koy def mën na koo boole ak tëggi casserole parce que nag tëggi casserole bi xam nga lu muy wax référendum populaire pour wane président Macky Sall ñun fer nañu sa ay fen wane président Macky Sall ñun pare nañu tàggatoo ak yow wane président Macky Sall naxee mbaay jeex na ne la wattuñu danoo yeewu wan leen itam ni suñu cin yi amuñu luñ ci def amuñu ganaaru ñu togg amuñu yàpp ñu togg amuñu ñun lu ñu fete kon nag dinañu tëgg ba adduna bi yëpp déglu dinañ tëgg itam ba nit ñi xam ne bëgg nañu jàmm ba nit ñi xam ne sénégalais yi adduna bi yëpp xam ne Sénégal kat mu ngi lancé message président Macky Sall ne ko pare nga jeexal nga bul tànqal nit ñi bul yee fitna bul yëngal réew mi bu fekkente ne loolu nag foog naa ni ay tamaki casserole la képp koo xamante ne xañ nañ la sa baal xañ la sa ginaar xañ la sa michu xañ la sa leneen ak leneen dañu ne na nga tëgg ndax looloo gën a nag sedd ci yaram na nga yëngal sa ay bool yëngal sa ay vuvuzela lépp lu waay mën a def pour def bruit ba adduna bi xam ni peuple sénégalais kat mu ngi araftu
mu ngi araftu boobu ba léegi ñu ngi araftu ñu ngi naan ñu ngi tëj suñu ay doom di tëj suñu ay papa di rey suñu ay frère waaye kenn yëngatuwul léegi nag dañu bëgg mbir mi dakk comme président Macky Sall nee naay moom dafa am majorité ba tey muy wër di def ay tournée ba tey mu ne day jaay ay carte na ko sénégalais bépp sénégalais bu bëggul 2023 2024 ni ñu ne ci guerre contre la 3e candidature na nga jóg nga wane sa bopp na nga wax na nga tëgg na nga yëngal ba ñëpp xam ni doy na mu nekk référendum boo xam ni foog naa ni bu ci jógee déggaat dina xam ndax ay naxee mbaay carte yu ñu jaay moom mooy tax moom mu imposé wu wala déglu son peuple bi nga xamante ne dina wax d'une seule voix donc maa ngi rafetlu taxawaay bi di yemale foofu kàddu yi. Je donne la parole à Cheikh Niamé. asalaamaaleykum mbokki Sénégal maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Cour des comptes dafa ni sur 1000 milliards de tests réalisés 19 milliards sont revenus positifs 19 milliards sont revenus positifs en dépenses non éligibles maanaam dépenses yoo xam ni kenn waru ko woon def te ñu def ko Cour des comptes wax na lool. Cour des comptes nee na sur 1000 milliards de tests réalisés 69 milliards sont revenus positifs en achat de denrées alimentaires surfacturées Cour des comptes moo ko wax. nee na itam sur 1000 milliards de tests réalisés la majorité est revenu positif en corruption, en détournement, en dépenses inéligibles, en toutes sortes de malversations. Cour des comptes moo ko wax. jamono ja nga xamee ni ministère de la santé dafa daan xëy bés bu ne taxaw ci seen kanami sénégalais yi naan leen sur nangami test yu ñu réalisé nangam positif nañu am nañu ay cas communautaire ak ay cas leneen ndekete yoo cas communautaire yaa ngi ci seen biir ñoom. cas dangereux yaa ngi ci seen biir ñoom cas grave yaa ngi ci seen biir ñoom moo di ministre yi moo di directeur yi moo di DAGE yi moo di seen responsable du président Macky Sall man nag foofu laa bëgg a accès sama commentaire sama kàddu ci responsabilité wu président Macky Sall tey Cour des comptes def na li mu mën a def yem fi mu mën a yem mooy mu cité ñi nga xam ne ñoom la càmbar seen yorin yem ci ñoom ni ay DAGE waaye DAGE mënula def lu ministre am yëgul ministre yi bu ñu defee ñoog DAGE yi c'est parce que système de gouvernance bi ñu teg moo leen ko permettre te système de gouvernance boobule kenn mooy responsable bi mooy président Macky Sall. président Macky Sall 2012 ba tey ñëpp xam nañu ni Khalifa wax na ko keneen wax na ko ku ne wax nga ko gouvernance am yëpp maanaam yorilam daf ko lal ci ñaar mooy corruption ak impunité. ku ànd ak moom les clients et les courtisans mu bàyyi leen ñu def lu leen neex mu garantir leen impunité lu ngeen mën a def dara du leen ci fekk noonu mooy li mu yore askan wi loolu nag bu ñu ñëwee ba tey lii am waru la bett kenn li tax waru la bett kenn te responsabilité am engagée di responsabilité politique di responsabilité morale et éthique di responsabilité institutionnelle li tax mu engagé mooy Covid dafa dugg Sénégal le 2 mars 2020 le 19 mars mesures yi mu njëkk a jël mooy mu modifier code des marchés publics bokk na si yi mu njëkk a jël avant même l'état d'urgence moom Macky Sall mu modifier comme si loolu la ñu yàkkamti woon modifier loi bi pour mën a def seeni marché public muy benn boo xam ne responsabilité am daf ci engagé. deuxième bu responsabilité am engagé bi ñu créé force Covid 19 bi fonds Covid 19 ñu ni dafa am conseil d'orientation mu am comité technique am comité de suivi ñett yooyu conseil bi nga xam ne mooy comité d'orientation et stratégie bi boobu président Macky Sall mooy responsable bi te dañu ne liggéeyam mooy saytu yorin wi retracer
orienté xool ni ñuy doxale booba dañu ne chaque semaine boobu comité waroon na di réunir comité technique bi liggéeyam tous les jours la comité de suivi bi nga xam ne moom la ñu jox mooy général Ndiaye ak société civile ak ñeneen bokk ci boobu weer wu ne la waroon saytu mbir mi mais ki nga xam ne mooy président waroon saytu semaine bu nekk te amoon responsabilité wu def ko ñu bind ko ci loi yi ni moom moo ko war a def en tant que président bu amee njuuj njaaj ak lu xóor yu ñu découvrir à posteriori yi moom mooy responsable bi parce que moo ko waroon def te defu ko liggéeyam la bu mu deful loolu itam engagé na responsabilité am ba tax ñun ki ñuy pointé di ko duut baaraam mooy le président de la république problème moral beneen bi ci am mooy ma cité leen ko ngeen xool ko dafa am solo fonds force covid 19 bii ngeen di dégg xaalis la bu takkoo barki Dembo Ndiaye Ousmane Sonko ci live am mu ngi ko ciy wax loo xam ne li ci gën a metti mooy bor bi nga xam ne mu ngi suñu ndodd te danañ ko fay ba kenn xamul kañ lañ koy pare ku mel ni FMI moo ñu lebal bor 266 milliards la ñu lebal FMI dañu koy fay Union européenne lebal nañu 81 milliards danañ ko fay Allemagne lebal nañu 69 milliards danañ ko fay Banque mondiale lebal nañu 71 milliards danañ ko fay BAD lebal nañu 57 milliards Agence française de développement 30 milliards Banque islamique de développement 51 milliards BOAD 22 milliards Japon 1 milliard 500 UEMOA 500 millions nga yokk ci nag li gën a graaw ba ñu defee loolu yépp xaalis bi doyul ñu ne sénégalais yi ñëw leen jàpp ci lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu indi ko sénégalais yi dajale seen alal muy fonds de solidarité nationale 19 milliards yu ay sénégalais ñàkk gis naa ci liste bi sax ku joxe 2000 francs sénégalais bu génnee 2000 francs ndax yéene joxe ko waaye ñun sénégalais yi lan moo gën a metti ci ñun 200 millions yi nga xam ni Serigne Mountakha génnee na ko pour joxe exemple ni réew mi lott na réew mi sonn na nit ñaa ngi dee pour won sénégalais ni dugal leen yéen itam seen contribution mu joxe exemple joxe 200 millions nañ ñu wax ci ñoom kan moo ci sàcc alalu Serigne Mountakha parce que ci ñoom la ndax dañ ko versé ci kees gi ñuy dem di ci tibb am na koo xam ne wóor na ma ne jël na ci xaalisu Serigne Mountakha boobu moo tax xale yi ne nañ leen milliards yii du rees de milliards yii ku ci lekk ñoom nag seen système yëpp lii mooy seen daanu parce que alal jooju mënul lew te ku ko lekk di nga torox ndax loolu la ñu gëm ci suñu réew mooy suñu diine mooy suñu aada ku jël alalu bàyyi néew ji doole ji alalu nit ñu ñàkk ñi alalu nit ñu tëdd ci hôpital yi di soxla masque yu ñu nooyee pour mucc jëndaloo leen masque yi jëndaloo leen oxygène nga bàyyi leen ñu dee ndax da nga sàcc alal jooju mënuloo cee mucc lii nag fi may daaneele mooy ma dellu si waat ci li nga xam ne mooy firndelaat président Macky Sall responsabilité dafa am ay benn gëstu boo xam ne am na kuréel yu ko def ci ni ñuy yore fonds Covid 19 yi ci àddina bi mu am ay mesures yoo xam ne génnee nañ ko ni bépp fonds bu ñuy yor ci yu mel noonu dafa am ay critères yoo xam ne mat nañu ci juróom-ñett yoo xam ne ci lañ koy natte am na réew yoo xam ne bi ñu nattee seen bos ay Cameroun ay Sierra Leone ay réew Comores ñoom ñëpp ñoo raw Sénégal ci transparence bi ñu yore fonds bi ci 8 critères yooyu Sénégal respecté wu ci benn critère respecté wu ma tënk jukkil leen ci rek ñaar wala ñett publier les contrats d'achat liés à la Covid-19 publier les contrats d'achat liés à la Covid-19 maanaam xaalis ba nga jël jënd ji def ay contrat jënd ceeb nga publier ko ñu xam kan la li koy firnde mooy bi ñu génnee 69 milliards jox ko gorowu président pour mu dem jëndi ceeb jox ko sénégalais yi mu ngi ko def le 11 avril 2020 bi mu ko defee le 11 avril 2020 ñun ñi ñëpp amul ko ci waxu def nañ ci ay communiqué def ci ay live ni leen amu leen woon droit génnee ci xaalis 1000 milliards yi di tàmbali di jaay te comité de suivi bi tegaguñu ko donc génnee nañu jukki ci 69 milliards jox Mansour Faye mu jaay ba doyal ñuy doog a teg comité ba ko war a saytu pour lan lu tax teguñu comité bi avant te bi ñu tegee comité bi ba pare neewoon nañu leen na comité bi ñëw en retour mu saytu xaalis boobu ba tey jii fourage dal di xëddal 69 milliards yooyu ñoo ñu jox ceeb ba scandale bi ñëpp dégg nañ ko ñoo ñu jox diwlin ba scandale bi ñëpp dégg nañ ko moo tax bu ñu naan 6000 milliards rek moo ciy lu xóor waxuñu dëgg parce que boole wuñ ci ña ñu jox contrat wu 17 milliards jigéen joo xam ne agence de voyage la am te waxuñu kan moom yooyu agence te critères yi may wax nee nañu bu ñu joxee marché benn société
nañu wax les propriétaires réels ñan ñoo moom société ba ndax bu ñu affiché turu nit rek mën naa ministre nekk ci ginnaawam moom ko jox marché ba boppam jaare ko ci keneen dugal ci poosam du fi jeex loolu nag foofu laa daaneele mbokk yi pour wax leen ni scandale gënul rëy lii bu amoon beneen réew ci àddina bi ci réewu tubaab yi nga xam ne fonk nañu seen askan président de la république bi du fa yendu la muy njëkk a def mooy génn wax ak askan wi te askan wi danañu manifester ba mu tekki ndom ba tàkk président de la république Macky Sall nag xam nañu ni du ko def waaye ñun askan wi ñooy taxaw takku imposer ko ba nga xam ne dootul génn ci réew mi fu ñu ko dul yuuxoo ndax loolu ba keroog mu koy leeral ñu yóbbu nit ñi ci justice yóbbu leen ci yoon ñu atte leen daan leen ñu delloo si sénégalais seen alal donc loolu mooy li ma ci bëggoon yokk teg ko ci li ñu fi wax bu ngeen déggee ni ñuy waxee tey ngeen xam ni metti nañu ba ci suñu biir xol ndax dafa laal bakkanu doomu aadama ay nit ñàkk bakkan entreprise tëj nit ñàkk seen liggéey ndekete yow am na une minorité boo xam ne ñu nga ca kaw di sédd seen i mbokk loolu mooy li nga xam ne kenn dootu ko nagu ci biir réew mi ma leen di sant di leen gërëm merci. Je donne la parole à Cheikh Ahmed Tidiane Youm. Bonjour mesdames, messieurs les journalistes. Je ne saurais commencer mon intervention sans parler de nos deux camarades sous mandat de dépôt aujourd'hui au niveau de la prison de Rebeuss, à savoir Massata Samb et Mamadou Niang. Les deux camarades qui ont été victimes de l'incurie d'un soi-disant président de l'Assemblée nationale qui a tout fait sauf dire la vérité. Par l'incompétence et l'incurie de cet épouvantail, aujourd'hui, nos deux camarades sont encore en prison. S'il s'était considéré comme président de l'Assemblée nationale, s'il avait fait respecter le règlement intérieur de cette assemblée, on n'en serait pas là aujourd'hui. Donc, nous leur disons simplement de tenir bon. Nous leur disons que nous ne les oublierons jamais. Le combat ne fait que commencer. Nous précisons également que le verdict, le délibéré avait été prévu lundi dernier et qu'il a été reporté au 2 prochain. Au 2 janvier, je veux dire. Mais ce report ne fait que nous renforcer. Nous les attendons de pied ferme. Nous vous annonçons d'ores et déjà que nous allons demander une contre-expertise de ce certificat d'hospitalisation. Ce certificat médical qui a été dressé, établi par un lieutenant de l'armée sénégalaise qui n'est aucunement habilité à dresser un pareil document, surtout à l'hôpital principal. Nous demanderons cette contre-expertise judiciaire parce que d'aucuns disent que cette bonne dame n'est pas du tout enceinte. Ils ne devront pas être condamnés sur du faux, sur des mensonges. Et ce régime nous a habitués au faux et aux mensonges. L'affaire de Adji Sarr en est une illustration. Donc, rien que pour ça, nous vous informons que nous allons demander une contre-expertise judiciaire. Donc, à nos deux camarades, nous leur demandons de tenir bon et que le combat ne fait que commencer. Avant d'avancer dans mes propos,
il me plairait également de revenir sur la justice au Sénégal. Cette justice qui est aujourd'hui utilisée comme un bras armé du régime, cette justice qui est chargée de bâillonner les opposants, de matraquer, d'emprisonner le bas peuple et de s'ériger en bouclier pour le régime et ses acolytes. Nous demandons et nous précisons à ces magistrats que l'impunité devra cesser. L'impunité devra arrêter puisque le régime de Macky Sall sera bientôt terminé. Et nous allons recenser toutes les affaires qui ont été très mal jugées. Et tous ces officiers de police judiciaire, tous ces magistrats seront poursuivis conformément au code pénal. Nous ne pouvons pas accepter dans un pays de droit, considéré comme un pays de droit, que de pareils actes soient posés. Donc à ces magistrats, on leur demande qu'il vaut mieux tard que jamais de se ranger dans la légalité, dans la dignité. Et d'arrêter d'appliquer à la lettre les injonctions de ce régime du président de la République. Donc il est temps que ça cesse. C'est avec beaucoup d'amertume, beaucoup un pincement au cœur que je m'exprime sur ce qui est appelé aujourd'hui le rapport de la honte. Ce rapport du cours des comptes, de la Cour des comptes. 1000 milliards ont été mis sur la table, comme l'a rappelé tout à l'heure mes prédécesseurs, pour lutter simplement contre la mort. Pour sauver des Sénégalais. Pour leur permettre de vivre. Pour leur permettre de rester auprès de leurs enfants. Pour leur permettre de rester auprès de leur famille. Et pendant ce temps, ces 1000 milliards qui étaient destinés à lutter contre la mort, certains ministres sans vergogne, sans scrupules, se sont servis comme de vulgaires malfrats. Et cela ne nous étonne pas de ce régime. Avec un président de la République qui avait juré la main sur la Constitution qu'il n'allait jamais nommer son frère par décret. Quelques mois après, s'est dédié et a nommé son frère et ce dernier a fait un massacre sur les contrats des ressources naturelles de ce pays. Avec un président de la République qui, depuis son accession au suffrage suprême, fait la promotion de la corruption, de l'injustice. Comme vous avez pu le constater, ce régime est rythmé par les scandales. La liste, elle est longue, comme l'autoroute Ila Touba. On ne saurait prendre le temps de lire, de vous donner la liste de tous les scandales qui ont été révélés lors de la gouvernance de Macky Sall. Aujourd'hui, c'est ce même président qui, suite au rapport de la Cour des comptes, demande à son premier ministre d'examiner avec attention les informations publiées par ce rapport. C'est ce même président qui demande à son premier ministre d'examiner avec attention les recommandations des magistrats de la Cour des comptes. Au lieu de demander tout de suite l'autosaisine du procureur de la République, il essaie de gagner du temps, comme à son habitude, pour essayer de divertir, afin que le Sénégalais puisse passer à autre chose, en ayant entre-temps allumé des contre-feux. Mais nous lui disons que ce rapport est la goutte d'eau de trop. Ce pays ne peut plus continuer à être dirigé de cette façon, à être dirigé par un régime qui s'adonne à la kleptocratie, par un régime qui fait la promotion de la corruption, comme je l'ai dit tantôt. J'ai été la semaine dernière au tribunal, au palais de justice, pour assister au procès de nos deux camarades
il ne s'agit pas, mes propos ne vont pas vers une promotion, une légitimation du vol ou de la corruption. Mais ce rapport me permet de préciser le décalage qui existe entre le traitement entre les Sénégalais. J'ai assisté la semaine dernière, comme je l'ai dit tantôt, au tribunal, au palais de justice, à des Sénégalais qui ont été jugés pour certains. Mais deux m'ont frappé. L'un a volé 20 000 francs dans les bus Tata. Et il a écopé de 6 mois de prison ferme. L'autre a volé 180 000 francs CFA. Il a écopé d'1 an de prison ferme. Pendant ce temps, le beau-frère du président de la République, selon le rapport de la Cour des comptes, son ministère a surfacturé plus de 2 milliards de francs CFA. Ce monsieur va paisiblement à ses occupations et à côté de sa famille, de ses enfants, passe les fêtes de réveillon tranquillement et va passer la fin de l'année tranquillement avec sa famille pendant que ces deux personnes que j'ai citées croupissent en prison pour 20 000 francs CFA et 180 000 francs CFA. Pendant ce temps, le loser de Yoff continue lui aussi à vaquer à ses occupations. Lui qui est incapable de justifier des dépenses de plus de 49 millions. Et que dire de Moustapha Diop? Où sommes-nous? Sommes-nous dans une république ou bien dans une république bananière? Je pense plutôt que nous sommes dans une république bananière. Mais ce qui m'inquiète le plus, c'est qu'en fait le peuple a l'air groggy. J'ai l'impression que le peuple sénégalais est insensible à l'injustice. Il convient de rappeler que ce pays a été bâti sous le travail, sous l'endurance, sur la pugnacité, avec le don de soi de nos vénérés chefs religieux, Seydi Hadji Malick Sy, Serigne Touba Khadimou Rassoul, Baye Niass, Mame Limamou Laye. Tout le travail qu'ils ont fait, le président de la République est en train de les anéantir. Nos valeureux guides religieux qui ont passé toute leur vie à faire la promotion de la justice, de l'équité, des valeurs. Ce travail qu'ils ont fait est en train d'être abattu par le président de la République depuis 2012. Donc il est temps que ce peuple se réveille. Quand nous avions annoncé le concert de casserole au 31 décembre, certains esprits chétifs se sont adonnés à un discours moralisateur sans fondement, en nous disant que c'est une occasion ou bien c'est tellement républicain qu'on ne peut et on ne doit rien faire. Nous le rappelons que le président de la République depuis 2012 fait une adresse à la nation. Maintenant, c'est à la nation de lui adresser ce qu'il pense de sa gestion. Donc nous invitons tous nos compatriotes, nous invitons tous les Sénégalais sur le territoire national et de la diaspora de faire ce concert de casserole. Pour rappeler au président de la République que s'il est là, c'est parce que les Sénégalais l'ont voulu. Et maintenant, les Sénégalais ne veulent pas de lui. Il est temps qu'il s'en aille avec son régime. Et nous leur disons également que la justice sera faite, que tous les ministres qui sont mouillés de près ou de loin à tous ces scandales seront poursuivis. Il ne s'agira pas d'une chasse aux sorcières, mais il s'agira simplement de faire appliquer le droit. Il s'agit simplement de faire appliquer la justice. Donc, qu'ils le sachent, tout ce qu'ils feront, ils seront poursuivis. Même si le président de la République aujourd'hui, nous avons le cas de la Guinée, le président Dadis Camara qui est poursuivi. Donc, il considère qu'il pourra être poursuivi. Il a intérêt à limiter la casse avant que ce soit trop tard.
Donc nous appelons à nos concitoyens, aux Sénégalais, de répondre présent le 31 décembre et de répondre présent le 30 pour le rassemblement qui va être tenu avec la société civile parce que c'est extrêmement grave. La République est à terre. Nous ne pouvons pas accepter cette situation. Je vous remercie. Je donne la parole à... Voilà. Fabrice a la parole. Je vous remercie, Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs. Je vous demande de me porter une attention particulière parce que je porte un message de la coalition des leaders de Yewwi Askan Wi à l'endroit de nos partenaires techniques et financiers, communément appelés les bailleurs de fonds. Mais je voudrais au préalable faire un petit rappel historique, c'est nécessaire, certains l'ont déjà fait, sur ce fonds appelé Force Covid, qui a été créé par le président Macky Sall. Vous vous souvenez qu'il avait lancé un appel à l'endroit de toutes les forces vives de la nation et particulièrement de l'opposition. Et c'est au nom de la sécurité nationale à l'époque que Khalifa Sall, qui venait tout juste de sortir de prison, où il a été retenu pendant des années de façon injuste, et allait répondre à l'appel du président de la République. Et il avait alerté. Vous vous souvenez toujours que c'est à l'époque, au nom de la sécurité nationale, que Ousmane Sonko, président du PASTEF, considéré comme l'opposant le plus radical contre Macky Sall et son régime, et allait répondre à cet appel, et il avait alerté. Vous vous souvenez certainement que moi-même j'ai été désigné par le FRN, le Front de Résistance Nationale qui regroupait toute l'opposition à l'époque, pour aller représenter cette opposition au comité de suivi. Mais ayant constaté que le travail n'était pas transparent, j'ai démissionné. Il faut que cela soit rappelé. C'est nécessaire, c'est utile. Parce que des fois, les gens n'ont pas tellement de mémoire, ou les peuples. Qu'est-ce qui s'est passé? Nous n'inventons rien aujourd'hui. C'est un corps de contrôle de l'État du Sénégal qui fait des révélations sur des scandales dans la gestion de ces fonds dont je viens de parler. On ne vous apprend rien en vous disant que le budget prévisionnel était de 1000 milliards et d'après ce que dit le rapport de la Cour des comptes, 789 milliards 579 ont été mobilisés. Dans ces 789 milliards et plus, nos partenaires techniques et financiers y ont participé pour 667 milliards 371, soit
84,5% du budget. Chers partenaires au développement, vous avez participé pour 84,5% du budget. Force Covid-19. L'État du Sénégal, principal concerné, n'y a participé que pour 102 milliards et plus, soit 13%. Et les volontaires, les particuliers, les chefs religieux, le secteur privé, pour un montant de 19 milliards 958 millions, soit 2,5%. Et le rapport de la Cour des comptes révèle les scandales que ceux qui m'ont précédé ont énumérés. Avance de démarrage versée même avant signature et approbation du contrat, c'est-à-dire qu'ils vous payent sans que le contrat ne soit établi. C'est ça ce que cela veut dire. Et après, au moment de vous payer, essayez de régulariser les paiements des décomptes, ils ne déduisent pas les avances qui vous ont été irrégulièrement faites. C'est pas moi qui le dis. Ce n'est pas Ousmane Sonko qui le dit. Ce n'est pas Cheikh Tidiane Youm ni Khalifa Sall qui le dit. C'est la Cour des comptes qui le dit, qui est une institution inventée et créée par Napoléon Bonaparte. Les retraits en espèces, aussi soulignés par le rapport, et chose plus grave, des dépenses sans lien avec la Covid d'un montant de plus de 19 milliards. D'un montant de plus de 19 milliards. Cette somme, vous l'ajoutez au justificatif boiteux du ministre de l'économie, du ministre des Finances, qui est de 6 milliards, vous êtes déjà à 25 milliards de francs CFA. Chers partenaires au développement, voilà que le ministre à qui vous confiez l'argent que vous nous donnez, parce qu'il y a des dons, ou l'argent que vous nous prêtez, reconnaît que l'État du Sénégal a fait au moins un manquement de 6 milliards de francs CFA. Au moins, plus de 6 milliards de francs CFA. Et vous vous posez des questions depuis que vous êtes en train d'assister les pays en développement. Pourquoi il n'y a pas de progrès dans ces pays? Pourquoi, malgré tout ce qui a été donné au Sénégal, nous sommes 25e sur le plan mondial des pays les plus pauvres? Aujourd'hui, je pense que par rapport à ce rapport de la Cour des comptes, vous commencez à avoir des réponses aux questions que vous posez. Vous contrôlez les élections. L'Union européenne, par exemple, a une commission de suivi des opérations électorales, au Sénégal particulièrement. Mais ces deux sont liés. L'argent que vous donnez au pays, et particulièrement au Sénégal, mais c'est le contribuable de vos pays qui donne cet argent. Vous ne pouvez pas donc, à notre avis, rester indifférent à ce qui s'est produit dans la gestion des fonds de Covid-19 au Sénégal. Vous n'avez pas le droit de vous taire. Et nous avons bon espoir que vous allez réagir parce qu'il y va de l'intérêt de vos institutions, parce que vous aussi, on sait qu'il y a une exigence de l'intérêt des populations du Sénégal que vous avez décidé d'aider depuis longtemps. Quelqu'un l'a dit tout à l'heure, je vais
partenaire technique, a participé au financement de ce fonds Covid. Je n'invente rien, c'est la Cour des comptes qui le dit. L'interpellation que nous faisons s'adresse par voie de conséquence à ces institutions que je vais énumérer. Qui est une institution allemande. L'État du Japon y a participé. L'AFD, l'Agence française de développement, y a participé. L'Union économique monétaire ouest-africaine y a participé. Le Fonds monétaire international, FMI, y a participé. Le 11e Fed y a participé. La BOAD y a participé. L'IDA, par le biais de la Banque mondiale, y a participé. La Banque islamique de développement est interpellée. La BAD, la Banque africaine de développement, est interpellée. Le gouvernement italien est interpellé. La BI est interpellée. La BADEA est interpellée. Et particulièrement, le Fonds monétaire international, qui est notre principal partenaire financier et technique, qui a participé pour 38,61%. 38,61%. La Banque mondiale aussi, deuxième partenaire pour ce fonds, qui a participé pour 12,13%. L'Union européenne, qui a participé pour 11,77%. Voilà, chers partenaires au développement, partenaires financiers et techniques, ce qui s'est passé au Sénégal, qui est une chose extrêmement grave. Et vous avez certainement, comme nous, eu les échos de la grande majorité de notre peuple, pour ne pas dire de l'ensemble du peuple sénégalais. Et nous avons bon espoir que vous allez utiliser des mécanismes qui sont à votre disposition dans vos différentes institutions pour répondre à cette interpellation qui n'est pas tout simplement celle de la coalition Yewwi Askan Wi, mais de celle de tout un peuple, le peuple sénégalais. Et après cela, on nous dit, certains soi-disant bien pensants, adeptes du politiquement correct, qu'on ne devrait pas manifester le 31 décembre. Je dois rappeler que le 31 décembre n'est consacré par aucune constitution, par aucune loi. Ce n'est rien d'autre qu'une tradition qui a été initiée par le général de Gaulle en 1960 et qu'on est en train de faire une pratique. N'existe pratiquement pas dans les pays anglo-saxons. Et c'est ça aussi le malheur de nos pays, particulièrement francophones, c'est la pâle copie des institutions ou de ce qui se passe en Occident, qui ne sont pas conformes à nos réalités. La République. Mais où est la République? Quand le président lui-même, vous vous souvenez pendant ces élections, a daigné recevoir en audience notre mandataire qui est parti avec nos documents officiels et il semblerait qu'il a été récompensé. Où était la République à l'époque? D'autres l'ont souligné. Où était la République quand on emprisonnait injustement Khalifa Sall? Je cherche la République depuis l'avènement de Macky Sall, je ne la trouve pas. Où était la République quand on montait le complot contre Ousmane Sonko? C'est ça la République? Où est la République quand on arrête de façon injuste des députés sans lever leur immunité parlementaire? Où était la République
quand le président lui-même désacralise sa parole en promettant au peuple sénégalais qu'il va réduire son mandat de 7 ans à 5 ans, où était la République? Où est la République quand le beau-frère lui-même du président de la République ose défier et taxer les magistrats de la Cour des comptes d'opposants cagoulés, encagoulés? C'est ça la République? Moi je la cherche depuis que Macky est là, je ne la vois pas nulle part. Ce que j'ai vu, et retenez bien, c'est la res clanique. Autrement dit, un pays façonné, des institutions façonnées et qui constitue une chose pour un clan. Rien d'autre. Donc, chers partenaires au développement, partenaires techniques et financiers, comme on le dit, partenaires au développement, nous vous interpellons sur ces scandales de la Cour des comptes. Et nous avons bon espoir que comme vous le faites pour les institutions, vous le ferez aussi pour ces rapports. Ce n'est qu'un service de plus que vous aurez rendu à nos peuples, et ce ne serait aussi qu'un service de plus que vous aurez rendu à votre opinion publique. Aujourd'hui, face à ces scandales, il ne saurait y avoir de précautions diplomatiques. Et le 31 décembre, comme on l'a décidé, on n'acceptera pas qu'au nom d'une république où le chef va s'auto-glorifier à travers un soi-disant message, que cela puisse constituer un frein ou un blocage au gémissement de tout un peuple qui a faim, de tout un peuple qui est épris de liberté, de souveraineté. Nous ne l'accepterons pas. Donc, ceux qui croient que le 31 décembre est un jour sacré, détrompez-vous, il n'y a rien de sacré. Ce n'est pas la religion, ce n'est pas la République, c'est une simple copie de ce qui s'est passé ailleurs. Le président peut s'adresser à la nation quand il veut, selon les circonstances. Mais cela ne saurait empêcher que le peuple manifeste sa colère. Cela ne saurait bâillonner l'opposition et il faudrait qu'il le comprenne. Aujourd'hui, il est à Tambacounda en train de, passez-moi l'expression, peigner la girafe. C'est-à-dire qu'il fait des actions qui ne lui apporteront absolument rien parce que le troisième mandat est impossible dans ce pays. Je vous remercie. Je donne la parole à Ousmane Sonko. Bonjour à tous. Pour une fois, je vais commencer mon propos par là où le doyen Habib a terminé. Je vais le faire avec la langue de Molière parce que la cible est ce qu'il est communément convenu d'appeler la communauté internationale, tous les partenaires au développement. Je veux dire à ces partenaires au développement que le président de la République du Sénégal, celui-là, il vient vers eux, puisque le peuple sénégalais a fini de lui tourner le dos, pour dépeindre l'opposition sénégalaise sous les habits et le visage d'une opposition d'abord irresponsable, violente, une opposition qui abriterait des terroristes.
mais une opposition qui serait contre les intérêts étrangers. Puisque c'est ce tableau qui est présenté aux chancelleries et aux différentes institutions internationales. La plupart du temps, ces derniers ne font aucun effort pour avoir le contact minimum avec cette opposition qui a fini d'avoir la confiance du Sénégal et des Sénégalais, puisque cette opposition aujourd'hui représente quasiment 54% de l'électorat si on s'en fie aux dernières élections. Je voudrais dire à cette communauté internationale que ce président de la République, qui tend à leur faire croire qu'il est la seule garantie d'un Sénégal stable, d'un Sénégal qui peut coopérer correctement avec nous, qui peut garantir leurs intérêts, d'un Sénégal démocratique. Eh bien, ce président de la République est ce garant de la gabegie, de la malgouvernance, du détournement des deniers publics, et particulièrement dans des moments extrêmement graves, des moments de crise sanitaire, des moments où énormément de Sénégalais ont perdu la vie. Que ce président de la République puisse être le promoteur, mais également le protecteur de pratiques malsaines qui ont permis à certains de ses collaborateurs, ministres particulièrement et principalement, de détourner des milliards de fonds auxquels ils ont contribué. Vous avez contribué, vous, partenaires au développement, institutions internationales, bailleurs de fonds, partenaires bilatéraux, partenaires multilatéraux. 84% de ces fonds sont issus de vos financements. Mais 84% de ces fonds traduisent l'effort du peuple sénégalais, un peuple qui souffre, un peuple frappé de plein fouet par la pauvreté, le chômage, l'incurie dans tous les secteurs d'offres en biens de services publics. Et ce peuple-là, malgré tout, se serre la ceinture pour donner caution à ses gouvernants, leur permettre d'emprunter à son nom, mais également de contribuer. Ce peuple-là qui continue à contribuer fiscalement pour que l'État puisse avoir les moyens de sa politique. Ce président de la République-là est le garant de ce système. Ce n'est pas seulement à ce niveau-là, puisque les rapports, il y en a encore et encore. Le dernier rapport sur le Sénégal du département d'État a souligné que des institutions, des instances, des organes ont été mis en place pour contrôler la gouvernance publique, mais que souvent leurs rapports ne sont pas suivis. Je vous ai rappelé que dernièrement, la présidente sortante de l'OFNAC a dit que rien que l'OFNAC a aujourd'hui plus de 40 dossiers sur la table du procureur. 40 dossiers de détournement de deniers publics. C'est des dizaines, voire des centaines de milliards. Et c'est cet homme-là qui vient se présenter à vous comme étant un messie et vous faire croire qu'il peut violer encore la Constitution du Sénégal pour se prévaloir d'une troisième candidature. Parce qu'il serait le seul à pouvoir vous garantir une collaboration. Je dis à ces bailleurs, ces partenaires qu'ils gagneraient à mieux connaître le Sénégal. Le peuple sénégalais est un grand peuple mature, un peuple digne et fier et un peuple très attaché à sa démocratie. Et ce peuple tient au respect des règles parmi lesquelles la plus fondamentale, c'est sa constitution. Ce peuple tient à la démocratie comme tous les peuples. Ce peuple tient à ce que les transitions se fassent de la manière la plus apaisée, la plus démocratique, et qu'il est seul le dernier choix par rapport à celui ou à ceux à qui il veut confier le destin de son pays. Ce président de la République, vous, communauté internationale, qui instrumentalise la justice pour s'attaquer tous les jours à l'opposition, à la société civile, à la presse, à tous les symboles d'une démocratie vigoureuse et à tous les symboles de la vitalité démocratique, de la respiration démocratique dans un pays. Vous en êtes conscient et vous le voyez. Nous ne faisons que vous rappeler. li may wax ci gàtt nag lu gàtt di ko jagleel askanu Sénégal mooy li xew bettul kenn xam nga il faut ñuy waxante dëgg
bu ñu mel ni xamuñu woon li xew wala ñu mel ni lii daf ñoo bett lii daf fee am amaat fi bi ñuy wax coowal pétrole bi ñun ñu wax ci lu bëree bëri waaye dafa mel ni dégguñu woon il a fallu que ay journalistes bitim réew BBC def reportage coow li ne gañ looloo andi woon suñuy 400 000 fu mu mujjee ñaata rapport la Cour des comptes déposé Cour des comptes at bu ne mu déposé rapport dugguleen ren at bu ne Cour des comptes déposé rapport ne ministre sangam këpp na lii ministre sangam këpp na lii directeur général sangam def na lii noonu la ko inspection générale d'État di defee noonu la ko CENTIF di defee noonu la ko OFNAC di defee lan ngeen ci dégg dara mbokk yi dégg nañ fi waxu drogue dégg nañ fi waxu ay raxas billet dégg nañ fi waxu passeport ana ñooñu ñëpp ñi ngi dox seen yoon tranquillement te bis bu ne ñu jàpp fi waa opposition ci dudul dëgg tëj leen ci kaso bi am nga immunité amoo immunité bis bu ne ñu jàpp fi journaliste tëj ko ci kaso injustice bi ne ci dëkk bi toll na foo xam ne bu dee mënul heurter Sénégalais yi bu dee mënul amul lu mu mun a jur ci Sénégalais ba li ñu xamoon ci Sénégalais ci fulla ci jom ci ngor ak ci bañ ak ci bëgg dëgg bu dee loolu mënul am dañu waxante dëgg fi ñu jëm du neex de parce que ñun ñi du jiitu ci xeex bi métti na ci ñun trop ku leen wax ni méttiwul mi ngi wax lu ko neex waaye ñun lan la ñuy xeex ak kan la ñuy xeexal bu ñu doxee nag ba ñi doon xeex ñëpp banque seeni yoxo réew mi dina dugg ci guuta goo xam ne mara day taali te askan nag moo mëne lii di xew ci réew mi France bee Nicolas Sarkozy président de la République tey ñu ngi koy topp ci lan surfacturation ci campagne am du xaalisu France de nee nañu Kadhafi ko jox xaalis mu def ay surfacturation pour nëbbu loolu lañ koy toppee tey ba en première instance dañ ko condamné 1 an ferme mu def appel wala loolu wax naa leen keroog kaawu eurodéputé polonaise boobu nga xam ne Qatar la dem ñu may ko xaalis du xaalisu Pologne du xaalisu Union européenne tey ma nga kaso États-Unis bee ngeen dégg barki démb dégg ngeen ñu ne déclaration fiscale déclaration l'impôt Donald Trump waa impôt mujj nañ koo jox waa Sénat ñetti at waa Sénat di ko laaj pour ñu càmbar ba xam ndax da doon déclarer lu matul am déet ñu ne leen réew bu gën a fonk lii bu gën a fonk nu ñuy ceytee alalam réew moom moo la gën a développé waaw ñun Sénégal xanaa tubaab bi dañ ñoo gën a bëgg seen bopp sénégalais yu bëree ngi bëgg a dem tugal li leen may li ñu am mooy fexe ba alalu réew mi ñu sàmm ko mu dellu ci waa askan wi loo leen may li ñu am de ñun ñëpp xam nañ lu xew ci réew mi amul sénégalais bu mu ump te ñëpp xam nañ ni Macky Sall mooy ndeyu mbill ndax moo leen di fal ne leen dem leen ngeen utal ma ay électeurs yi li ma leen fal pour ngeen politique la loolu mooy tibbal ci kees bi te lu ci musi am nag justice bi sama loxo la nekk sama waaw la ñuy doxee ku ma leen joxoñ la ñuy dem ku ma leen ne jàpp leen ñu jàpp ku ma leen ne bàyyi leen ñu bàyyi loolu ñu ñëpp xam nañ lan moo ko fi mun a dakkal mooy askan wi rekk ko mun a dakkal ndax askanu Iran gee di xeex ngir am démocratie ak liberté nit ñi di génn en masse di xeex te xam ni su ma génnee sama bakkan xaj na ci dañoo gën askanu Sénégal askanu Algérie mi xeex ba jëlee fa li fa nekkoon wala bu Tunisie wala bu Égypte wala bu feneen ak feneen dañoo war a gën a bëgg suñu bopp réew mi est-ce que ndaw ñi am nañu liggéey est-ce que paj mi jaar na yoon est-ce que jigéen ñi seen xel dal na ñu yor kër ñi est-ce que école yaa ngi dox ñu war a jël ay milliards ci alalu réew mi di ko jaarale foo xam ne du yoon ñun ñëpp ñu koy gis bu ñëw ñu nëppal ko fex ba mu jàll moo tax man askan bi rek laay waxal
ñun de bañuñu xeex luñ ci góobe gar ko waaye nag ndimbal na ca fekk loxol borom léeg-léeg li ñuy laaj nit ñi du lu bëri de te injustice bi nekk ci réew mi bu wóyee nag gëm naa ni dina bëri ñuy teggi seen loxo dégg naa ab journaliste bu def chronique temps ne Pape Ali est-ce que askan wi jar na ko doon wax ak Pape Ali Niang ñun dañoo jàpp ni askan wi jar na ko moo tax jaral nañu suñu bakkan wi waaye léeg-léeg dañuy soxla suñu gestoo wala suñu woowee askan wi mu wuyuñu loolu baax na ci liggéey bi bëgguñu ñu jàpp kenn ci askan bi ñun mën nañu def lan waaye léeg-léeg day baax la tax ngay sonn wala ñi tax ngay sonn boo leen woowee ci loo xam ne lu yomba def la boolu weti koo gis leen suñu nee rassemblement wax dëgg yàlla rawatina nag ndaw ñi parce que seen avenir la yàlla xam ne ni yéen ñu tax a sonn su ngeen xamoon liñ leen yéene cofeel gi ñu am ci yéen ak yéene gi ñu am ci yéen ndax suñuy doom ak yéen ay maase su ngeen ko xamoon fu ñu leen woo di ngeen ñëw si te li ñu digganteeg yéen yàlla xam na ni buñ ci yeggee ngeen gis résultat bi waaye suñu woowee rassemblement kenn ku ne war a mun a bàyyi dara diggante 3 heures ak 6 heures ataaya bi ngay teg di naan wala fi nga toog di waxtaan grand place mais doxal ndànk dem fekki rassemblement bi parce que yéen ñu mun a dooleel ci xeex bi de ngeen xam ni saa suñu organiser activité mu échec da ngeen dooleel Macky Sall ak li muy def tey bu ñu nee dañuy def teg ak activité mu échec ñoom dañ naan kon askan wi faalewu leen yéegu leen askan wi ñun lañu àndal askan wi li ñuy def naqariwu leen milliards yëpp ñu tudd fii ay nit randal ko askan wi dafa tàccu sax ne bravo loolu mooy tax mbir mi du gaaw a jeex bu weesoo rek ñu andi beneen waaye bu ngeen doolelee ñiy xeex te ñiy xeex du acteur politique yi kese acteur politique la ak société civile yéen a ñu mën a dooleel tey jaay doole bi fës na ci lan Macky Sall moom jàpp na ni moom saa su ko neexee mu def ay activité gis ngeen ko mu dem Tamba ay milliards def nañ ko fu ne ci Tamba dem nañ fa yóbbu ay kaar amul village bu ñu bàyyi waxuma la nag ñu jógee Dakar ak feneen pour nekk ñu dajale ay nit ñu ne lu rëy rëy teeru Macky Sall à Tambacounda moom am na sañ-sañu def lu ko neex waaye Ousmane Sonko bu jógee damay def nemmeeku tur mu yenu gendarmerie ne leen topp leen bu mu daje benn place publique ak ay nit loolu du injustice ñëpp di ko gis ñun amuñu sañ-sañu dox ci réew mi dem dajeek askan wi waaye moom am na sañ saa su ko neexee mu mbubboo mbubbu président de la république te ñëpp xam ni campagne la jëm loolu lu ko gën a rëy ci injustice tey suñu ne dañuy manifester fan yi yëpp semaine bu nekk Fouta Kaolack feneen ak feneen ay nit dajal lañ fa rassemblement yu mag a mag a mag ne 3e candidature la ñu dajal waaye ñun suñu nee ña nga dajale ñu ngi dem place de l'Obélisque préfet ne tere nañ leen loolu ba kañ ñu war koo nangu rek di seetaan soo waxee ñu ne ñii dañoo bëri fit mu am ci réew mi ñoo xam ne nee nañu ñoom ñoo gën a xam ñëpp ñoo gën a màcc ñëpp ñoo gën a intelligent ñëpp jàng nañ téere yëpp lu xew nag ñu ne dañuy joxe leçon te doo leen mus a gis ci xeex na ñun respecté nañ ku nekk waaye nañ ñu respecté de nañ ñu respecté ndax la ñuy xeex askan bi moo tax ñu jóg di ko xeex def concert de casserole ñu naan 31 décembre république foog ngeen di ñuy luubal alal réew mi xam nañ ñuy république ku xam république fonk république dinañ la dënk alalu réew mi mu waroon dem ci ñi tëdd di sukuraat nga jël ko dugal sa poos Macky Sall dafa xam république bi mu nekkee fii ba léegi salfaañe république ku sàcc mu recevoir la nommé la ku daw ak mandat jàmbur mu recevoir la jël na gis nañ fi sax ay nit yoo xam ne moom moo leen yóbbu CREI di leen poursuivre mu dugal leen ci avion tukkeeg ñoom lan moo gën a mun a wàcc république loolu ñu ne wax ay waxu république 31 décembre ban rapport la am ak république su dee république la
moom dafa gën a farataal sax dafa gën a faydal waa askan wi su dee d'accord ñoo république ni ñu ko yore ñu xaar ba datu république ñu wax ko président moo tax ma ne ñun amuñu leçon bu ñuy recevoir ci kenn 31 décembre li ñu ñaan askan wi mooy concert de casserole dañ leen ci woowoon le 22 juin su ma juumul bañ leen di woo ci concert de casserole lan moo doon taxoon ñu woo leen mooy suñu liste élection législative bi ñu téewoon du woon alalu réew mi de du woon alalu réew mi du pétrole réew mi dañu ne suñuy liste yu gars yi téye te waruñu koo téye ngeen wuyu ci loo xam ne dafa kay woon sax suñu gat tubaab nag danaan qui peut le plus peut le moins mooy bu dee liñ leen woon suñu affaire la ñun Yewwi Askan Wi donte ñun jàpp nañ Yewwi Askan Wi mooy askan wi tey suñu leen woowee ci xaalisu alalu réew mi ñu lubal ak danger yi am ci démocratie Sénégal tey nga xam ne 2023 bii Khalifa Ababacar ñaanaat ñun ñëpp ñuy ñaan waaye xel mën naa tey 2023 bi ku ko xam ak ku ko xamul kon suñ leen woowee ci loolu ne leen nag liñ leen woo jafewut xale bu am 5 ans sax ba mag mu am 95 ans mën nga taxaw sa terrasse wala sa balcon wala sa ëttu kër wala sa buntu kër daal di dóor ci casserole yi loolu jafewut laaju ñu askan wi lu bëri ñiy wax bëgg a nërmal seen xel ñoom ñëpp dafa am ñu leen yebal pour loolu mooy saa suñu yëkkatee dara rek ñoom nu ñuy def ba saboté ko ci loolu la ñuy nekk waaye buñ ko saboté mu jàll xam leen ni yéen lañu saboté yéen askan wi waaye du ñun lañu saboté dañoo bëgg 31 décembre lañ leen ci laaj bëriwul diggante 20 ak 30 minutes mooy bu ñaar fukki waxtu doore tàmbalee muy 20 heures ba 20h20 20h30 bëriwul jafewul dañu bëgg fu nit toll ci Sénégal wala ci àdduna sax muy riir ndax biñ ko defee le 22 juin TV5 France 24 BBC CNN ba Al Jazeera ñëpp ko wane woon Sénégal il faut ñu woon àdduna bi ni ñun am nañu lu ñu naqari ci ni ñu yoree réew mi léeg-léeg damay sama tournée yi may def damay dem ci àll bi ci village yi jigéen ñi dañuy génn ak seeni cin di ma teeru ma xam ni kon concert casserole yeggoon na fu ñu ko xalaatul woon peut-être grande ville yi lañ doon gis dañoo bëgg yow chauffeuru taxi bi yow borom camion bi yow borom jakarta bi yow chauffeur particulier bi bu la fekkee ci circulation bi à partir de 20 heures le 22 juin gisoon nañu sax chauffeur taxi boo xam ne casserole yi la jël takk ko ci oto bi di daw ci ni dañoo bëgg bu 20 heures jotee fu nit toll ci àdduna xam ni askan wi kontaanul ci Macky Sall ak njabootam ci ni ñu yoree réew mi ci jamono joo xam ne askan wi sonn na loolu bariwut yow mi nekk sa biir kër ak âge boo munti am ak ngay góor wala jigéen le 31 décembre Sénégal war na riir ba suuf si sax di yëngatu parce que Macky Sall loolu rek la xam langage boobu ñuy fàttali nag ñun plan d'action la ñu am ñun Yewwi Askan Wi dañu woote ci ñaar bu ci njëkk mooy 31 décembre concert de casserole ñaareel bi mooy le 6 janvier rassemblement waaye lii dafa weesu mbirum parti politique wala mbirum société civile wala mbirum daayira wala mbirum lii ak lële moo tax ñu ne comme waa société civile bi ñoom woote nañu ñoom it le 30 ñuy woo sénégalais bu ne bu ko mënee te fekke ko te tal ko bu mu ci tàyyi na jóg dem place de l'Obélisque dooleel société civile également ci woote bii mu woote lii de du lu bëri lu ñu laaj askan wi te nag askan mooy changer réewam kenn du ko changer place ci place kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla mu yokk ñu suñu yokk jàmm ci réew mi may ñu Macky Sall ak ñi mu àndal nga xam ne nitu fitna lañu te fitna bi li leen ciy dooleel
mooy ni ñuy utiliser police gendarmerie ak justice yàlla nañu yàlla tàqaleeg ñoom ci jàmm yàlla nañu yàlla tàqaleeg ñoom ci jàmm yéene yi nga xam ne yéene yu bon la ñu am ko ci réew mi am ko nit ñi yàlla na ko yàlla wëlbati ci ñoom di dellu ñaanal nag suñu kilifa Serigne Salif Mbacké nga xam ne taxawaayam ak liggéeyam ci Sénégal ñëpp xam nañu tey yàlla def muy anniversaire bi muy wàcc liggéey yàlla na ko yàlla yërëm jéggal ko yokk leeram fi mu tëdd daas ñu ci barkeem li mu mus a liggéey ak li mu mus a ñaan te yàlla nangu ko yàlla na ko yàlla tasaare ci Sénégal tasaare ko ci àdduna di nuyu Serigne Cheikh Salif Mbacké di sama sëriñ di sama baay yor xilaafa gi tey di ñaan yàlla may ko wér-gu-yaram may ko gudd fan bàyyi ko fi lu yàgg-yàgg liggéey bu rëy bi muy def te ñëpp teg ci bëtam diggante daara ji ak tool yi ak tabax ay jàkka yàlla na ko yàlla yokk ci liggéey boobu ñu ngi leen di gërëm leen sant asalaamaaleykum. Voilà, je vous remercie à tous et voilà, on en a fini. Merci beaucoup.